ñu dajalo ci benn kiosque. Ñom ñepp café lañ ñëw wut ci mu nekk ab boisson bi nga xamanteni buñ koy naan dañuy and ak mbekté dafa nekk lo xamantene dama koy limu koy naan dafa bari nak pratiquement chaque jour buma yéwo il faut que ma jël sama dose café parce que limay def ci sama yaram motax ma soxla café day tax ma am ciawarté buma yéwo naan café mom je suis sûr à 80% que journée bi day gëna neex voilà seulement voilà café dal man say mo joggé matin mais bu mën de kié dal je préfère ma jël ci ben casse quoi dama koy jël ma jël ko ngone wala ak soir bi tam quoi café mu nek lu ñenn ñi tam lool ba taxna buñ ko nanul dañuy am ay galancor bon dama dem ba tamuko de telle sorte que buma ko nanul nak duma nek ci journée waaw motax buma xeyé chaque jour mom fokk ma jël café moy buma nanul café da may sentir ni sama journée dess na pour ma mëna yegg ni journée bi tambalé na ci man il faut ma nan café indiluma ben inconvénient quoi seulement j'ai plaisir de le boire ku nek ak biñ ci tam waye café dose bi le nit ñi gëna jënd dose baxna quoi mais man nak say mo koy jël damay jëlale duma ci def sucre bu beure parce que li ñu wax ci café ak sucre bu beure ay dem ba certain âge da ngay trembler quoi en principe café yeb lay nana buma amé café touba damay nan buma amé nescafé damay nan buma na amé café capsule damay nan nespresso expresso yeb dam koy nan comme ñun Diallo dañuy ñëw ñu ne ko Diallo defal ni café nescafé lañuy gënné defal nak waaw ñu fatali leen ni sa bu ben fan ci wéru octobre jotté ci lañuy magal li nga xamanteni moy journée internationale bu café lolé ñuko daldi def bu ko défé ñu daldi promouvoir li nga xamanteni modi café en tant que boisson.